طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع محمد خير العالمين وسيلتي أتاك خديم ضارع يتشفع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يعمهم التشفيع أجمع أكتع أيا نفس أدركت الأماني فهذه مرابع خير الناس والنور يسطع فألقت عصاها واستقرت بها النوى ونلت المنى ay ca mbokk yi comme ni ngeen ko waxee ba tey rek ñu ngi nii ci décès bi nga xamante ni mooy bu Aziz Dabala tey nag nekk 8e jour bi ma toog ak koo xam ne nag wax dëgg yàlla li naan koo xamul noo koy def nam la dafa tax laay ñaa doon sama waay wax dëgg yàlla doon sama xarit yaakaar naa lii man nag la ko nangul ma koy jaajëfal bu baax a baax ci nangul bi laay mon ami sama xarit maa ngi lay nuyu di la jaare li nga xam ne moom la ñu bokk aussi. waaw guy gi maa ngi lay siyaare bu baax. d'accord tey Aziz dem ci domaine boo xamante ni xaw na doy waar tey damay wax ni nit ki mën nga ko faat moom benn waaye gis nga entreprise bi nekk ci ginnaaw ñëpp daanaka dañuy blessé tey boobu dañ wax kan mooy Aziz ci côté responsabilité ci côté sawaayam bi ginnaaw waaw xam nga Aziz mën naa wax ne ginnaaw laay moom Pikine banlieue ñëpp a ñàkk Aziz taxawaayam fii ci ginnaaw laay taxawaay bu rafet la ñëpp la amal jàmm ndax tey Aziz dem na mais xel a ngi dal ndax gis nga tey bi nga ñëwee wàcce kaamil bi tey am na si paa yoo xamante ni si koñ bi lañ nekk di suñu papa di suñu kilifa mais tey ku si nekk tey jii la muy wax ci Aziz ni Aziz cër bi ak taalibe gi quartier bi muy suñu yaay yi suñu papa yi tey képp koo xamante ni am na ñoo xamante ne boo leen dee jël duñ mën a wax tey boo xoolee wàcce kaamil bi koo ci dégg micro muy mag bu la waxee fi mu jaar ak Aziz da nga naan déedéet. te loolu sax day wane ni Aziz daanaka bi mu demee la ko ñu bëri xam parce que man keroog gis naa benn vidéo boo xam ne bu ñu xoolee sàggal ñu ngi ci fekk course man mii di waxee yow sama grand wax na ko sànq Aziz du faat waxtu waaw Aziz waxtu du ko faat man saa yu toogee bu heure yu julli jotee barki Muhammad billaahi danaan ma booy saal ma sa téléphone sama kër ñu jàpp julli waaw du faat waxtu man Aziz tiitatuma ko quoi waaw tiitatuma ko affaire bi nag jëlee nañu kaw parce que ku ñàkk ku mel ni Aziz dina la jëlee kaw boo xamante ni xam nga tout le temps yéenay nekk xam nga yaa ma gën a xam Aziz bu amee ci lu baax ñëpp la ko yéenee képp artiste bi dox rek Aziz yéene na lu baax. ñu mel ni daanaka faat nañ waaye turu Aziz moo dem waaye daanaka yéen personnel bi yëpp boo xoolee daanaka ñàkk nañ. dëgg la laa ko ñëpp a ñàkk ki def lii faatul Aziz rek ñun ñëpp la faat. famille la faat. parce que man ñun gëm nañu ñun Aziz su amoon ñaar bala mu am ñett dañuy bokk ci li muy seet. kon ki def lii ñun la faat mais faatul Aziz. waaw métti na trop mais ñu ngi sant yàlla. parce que tamit lii la tey boo xoolee boobu ba tey ñu ngi koy ñaanal di wàcce kaamil kër gi sax biir day fees xale yi sax dañoo am loolu xale yi ci koñ bi sax dañoo am lu leen metti billaahi waaw Aziz man ba sama doom bu ndaw bi gën a tuuti wóor na yàlla billaahi barki démb damay ñëw
xamul li xew mais dama ñëw bërki dem muy seetaan clip bu Aziz si télé bi non papa sama papa Aziz a ngi nii anam billahi wóor na yàlla bi may tur xewal tey ma ko kon war a xam ne ñun ñoo ñàkk d'accord yéen a ñàkk mais tey bu ñu ñëwaatee ci fay donte duñ ci dugg ndax tey amoon mbetteel ci yenn tête yi nga xamante ni daanaka dégg nañ leen ci bett nañ ma trop bett nañ ma vraiment li am ni daf ma bett na ma trop dëgg yàlla parce que foogee ma woon ni loolu dina am quoi ma bett trop même ku xam ak ku xamul ak ku dégg ak fu ko waay yégee dina la bett demu Aziz ñëpp la bett parce que man li ma doon wax rek lu ma si mës a dellu ginnaaw boo daan àndoon di màggali Touba ay ñaata at ren yéen a waroon a ànd màggali loolu dama ci dellu ginnaaw parce que da ngay wax dëgg Aziz ñoo waroon ànd màggali tey yàlla def li mu tey lii am tey yàlla dogal ko nag sant yàlla waaw dañ ciy sant yàlla bu baax di ko ñaanal waaw ndax ku bëggoon fi waaw ba pare ñu tuddee ko maam Abdou Aziz Dabakh Malick kon Aziz sama xel dal na ci moom fa mu nekk ku bëggoon Serigne Touba tey lan ngay fàttaliku seen diggante yéen ñaar waaw Aziz li ma mën a fàttaliku moom bari na trop su ma ko doon wax moo fi jógee sama diggante ak moom liñ si kaf si ree waaw liñ mën a fàttaliku bari na lépp mënuma koo lim d'accord ñu gis bu mbir mi amee daanaka ñu cité ñu ci bari daanaka damay wax ni Sénégal léegi moom ku ci nekk procureur bi ku ci nekk daanaka justice ko tey ñenn ñi sax ba ci yow sax am na ñoo xam ne jël nañ la taf la sàmm ngeer keneen ak keneen tey mu mel ne xeetu ñaawte fi ñenn bu amee ku nekk da ci profité ñii di ak seen i compte ngir bëgg lu ñu wax te ñoo déglu suñu justice te gënuñu non yooyu du ma si tontu ndax xamal tax du ma si tontu parce que Aziz moo toll noonu Aziz moom moo toll noonu ñun Aziz xam nga am na yu bari yoo xamante ni gis nañ ko si site internet bi xam nga yaa ma gën a xam ñun yooyu duñ ci tontu waaw parce que yàlla rek kay dëgg te yàlla rek a wóor waaw te xam naa ne justice su Sénégal xarañ nañ waaw kon dañuy sant yàlla rek ka ñu war man ñun suñu diggante ak Aziz dara méttiwul ñun Aziz mi dem moo ñu metti man laay ñaan Aziz mi dem man moo ma naqari mais du leneen waaw sama diggante ak Aziz laay xool moom mi dem moo ma metti mais du dara waaw ndax yàlla rek a wóor te yàlla am na te ku gëm yàlla am yàlla téye yàlla ñàkkoo dara kon yàlla na yàlla di gën di leeral yàlla nañu yàlla defal jàmm waaw Aziz fa mu nekk man tiitatuma ci moom gëm naa ni ma nga àjjana ndax li tax ma wax ko doon naa toog moom am na yu bari yoo xam ne doon naa ko seetaan ci yërmande gi mu am ci xale yi Aziz bu ñëwee ci koñ bi sax dina yëkkati xaalisam xale bu mu romb boo jooytoo dara mu yëkkati ni la am ak lim dund ak waajuram Aziz même barki Seydina Mouhamed papaam gi génn àdduna toog naa mu koy ñaanal billaahi da koy ñaanal papaam da koy ñaanal toog naa mu toog papaam di ko ñaanal bay jooy Aziz ak àjjuma mi ngi si bàmmeelu papaam di ko defar di toppatoo kon boo amee ñaanu waajur am barke baay kon lan la Aziz ñu tiitalu duñ ko dara nañ ko ñaanal fa mu nekk suuf sedd ci kawam yàlla yërëm ko xare ko àjjana li nga déggee xibaar bi nga xam ne njort nañ ne mu ñëw di dëkk fii si même quartier bi ak yéen ak nan la def surtout ñu dëkk bi si Nabou Leye ak li nga xam ne mooy Serigne Sarr te ñu ne ñoo jege woon loolu ak kenn ko gaaw non loolu moom wax dëgg yàlla bu ñu ko déggee métti nañu trop mais lépp rek dañuy bàyyi justice waaw lépp dañuy bàyyi ak yoon def liggéeyam ñun loolu mënuñu cee sori waaw parce que justice dafa am yoon am na nañ bàyyi yoon rek mu def liggéeyam waaw loolu rek la ñuy ñaan quoi vraiment. baax na maa ngi lay jaajëfal. waaw yow guy gi maa ngi lay ñaanal baax yàlla defal la jàmm ak suñ mbokk si internet yi. parce que yéen it xam nga seen liggéey ngeen di def quoi kenn mënu leen a ŋaañ kenn mënu leen a wax dara parce que yéenay leeral. yéenay leeral yéenay xam ne waaw mais tamit dinañ koy teg ci yoon. mbokk yi borom naaru góor yegsi na kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu di faju ci diir yu gàtt kooku mooy kan mooy Seydina Ousmane Ndiaye borom naaru góor grand marabout di borom baatin borom xam-xam ak borom xalwa Seydina Ousmane Ndiaye yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya di ay jàngoro biir estomac ulcère ballonnement hémorroïde diabète ndoxum siti
ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor Seydina Ousmane Ndiaye yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy looloo waral turi naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance maanaam kàttan moo xam fu seeni at mën di tollu nag ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor boroom xalwa boroom kurus mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar arrêt 34 jàkkaarloog terrain de basket bi bu dee Kaolack nag mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi Mérina ci wetu daral bi mën ngeen a jokkoo kabineem ci numéro yii 78 582 64 54 wala 76 019 19 19